أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk yi ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi ñëwaat suñu waxtaan ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ci tagg yi nga xamante ne Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim al Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu moo ko taggee ci tufatu ay tayyibul anfaas yi. waaw nga xam ne démb tàmbali woon nañ suma xarit laxiyan bi daarin bi saxra ca lañ nekkoon dégg nga ba tey nag ñu ngi tàmbalee fii Cheikh al Islam di waxee ne watawaa faatu na walidal imaam yi waajuru suñu njiit bi te ci mooy waajuru Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu li sittin ci juróom benn at baxda asrin gannaaw fukk mu ne waajuru dégg nga Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ñu ngi génn àdduna ba nga xamee ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu am na fukki at ak juróom benn mu ne lama ata ba nga xamee ne dikk na al aw baa u mbas ma dégg nga kon waajuru Cheikh Tidiane yi mooy papam ak yaayam mbas moo leen faat. waaw mbas nag mooy épidémie mooy feebar yooyu nga xamante ne dégg nga du ñëwee rek day yóbbu ñu bari day dal ñu bari day contaminer ñu bari ndax dafay wàlle loolu mooy mbas mu ngi mel ni rek choléra dégg nga wala peste wala feebar bi nga xamante ne moo fi ñëwoon at yi passé rek dégg nga xamante ne ba nga xamee ni ñëw na fi faat na ñu bari ci ay nit feebar yu mel noonu moo ñëwoon ci dëkk ba ci jamono jooju dal di yóbbu nag waajuru Cheikh Tidiane yi dégg nga radiyallahu anhum. bàyyi mu ne an jaba ngir tel na maanaam jur na xayra sayidi ku dul sang bi mu ne ñoom nag waajuri Cheikh Tidiane yooyu jur nañ yeneen doom yoo xamante ne bokku ñook Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu de dégg nga kon Cheikh Tidiane amoon na ay mbokk yu mu bokkal ndey ak baay dégg nga mu ñuy ay magam ñoom ñoo ko jiitu de mu ne suma maatu topp deena mu ne nag dañoo génn àdduna dégg nga ci seen waxtu ndaw laysa nekkut mar an cam su góor wa mar atun ak cam su jigéen dégg nga xay daa u jongama kon Cheikh Tidiane amoon na dégg nga ay mbokk yu góor ak ay mbokk yu jigéen waaw ci jongama maanaam amoon na daal ay mag yu góor ak ay mag yu jigéen de yoo xamante ne mook ñoom ñoo bokk ndey ak baay xaama akin ci atum ñaar fukk ak benn dégg nga muy 21 ans jalaa u laxas na seexi sama sëriñ li faasin jëm faas de xasda xelmin jublu xam-xam alxadis yi xam-xamu xadis de nix ma baax na aljalaa u laxas googu. bàyyi mu ne Cheikh Tidiane nag radiyallahu anhu bi mu amee ñaar fukki at ak benn laxas na nag dem faas ngir sàkku ju fa xam-xamu hadis de mu ne laxas googu laxas gu baax la de makka sax na a cheikhu sama sëriñ fi saxaari ci saxraaba maanaam ci aynu maadi siniinan ay at muxbilan ngir jublu lil ilahi borom bi subhanahu wa taala de mu ne Cheikh Tidiane nag gannaaw loolu dégg nga mu ne dem na ca saxraaba ca maanaam ca aynu maadi def fa dégg nga ay at ngir nag jublu boromam subhanahu wa taala de zaaka loolu xibaa u may la mu ne jublu googu mu jublu borom bi subhanahu wa taala mu ne may la de wa ata dikk na tilmisaan yadrusu di jàngale xelman xam-xam mu ne gannaaw loolu nag Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu ñëw na tilmisaan dégg nga di fa jàngale xam-xam de za inkibaabin mu ne muy borom ak këppoo de maanaam muy nit koo xamante ne mbaax rek lay def de alal xola jëm ci kaw waaw za irtidaau muy borom ak gendeeku laaxa feeñ na fathu ubbeeku al imaam yi njiit lii te mooy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu sanata at ihda benn wa samaanina ak juróom ñetti fukk de bàyyi mu ne radiyallahu anhu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu mu ngi am fathu ci atum
junne ak téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn ci gàddaay yonent yàlla ma sallallahu alayhi wasallam mu ne boobu nag moom Cheikh Tidiane mu ngi am fanweer ak benn li 31 ans ci atum 1181 ci la am nag dégg nga fatu de ci la mu ubbeeku boobu moom Cheikh Tidiane mu ngi am 31 ans rek is jamono ba nga xam ne ata dikk na al at waa u leer yi xiina jamono ba nga xam ne lam yabqaa desut lil imaam yi ñeel njiit li maraamun benn mëbëde dégg nga bi mu amee ubbeeku nag moom Cheikh Tidiane ci la ko leer yi dikkal de gannaaw bi ko leer yi dikkalee nag moom amatul benn mébét waaw lu dul xayra zawri lu dul ziyaare dégg nga al arudi borom Makka ak Medina te mooy yonent yàlla ma sallallahu alayhi wasallam zaaka loolu sanaa u ay yëkkateku la xaama sab xin ci atum juróom-ñaar baxda sama nii na gannaaw juróom-ñetti fukk bàyyi mu ne Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu mu ngi dem Makka ak Medina ziyaare ji ci atum junne ak téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom-ñaar rek ci gàddaay yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam mu ne boobu mu ngi am fanweeri at ak juróom-ñaar rek mu ne bi nga xamante ne Cheikh Tidiane mu ngi dem dégg nga di aji Makka tey dem Medinatu Munawwara di ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu ci atum 1187 la woon de boobu moom Cheikh Tidiane mu ngi am 37 ans rek fii sawaali ci weeri sawaal waa faa dikk na albayti kaaba ga alxatiha buñ goreel dégg nga mu ne ci weeri sawaal nag ci la Cheikh Tidiane ñëw ci kaaba ga nag kaaba googu nga xam ne dañ koo goreel de zukaawu mbir moomu mel ni jant mu ne bi mu ñëwee foofu nag ci kaaba ga dégg nga dafa mel ni jant de mbir moomu dafa mel ni jant de awalul fati bàyyi mu ne njëlbeen nag ubbeeku Cheikh Tidiane radiyallahu anhu min humaami ci sang ba te mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mara in gënt la dégg nga saadiqaatun wadde yadda wéy dëggu bàyyi mu ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ubbeeku bi mu njëkk am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga mooy gënt yu dëggu de maanaam lu mu gënt ci moom rek da koy gis de kon dégg nga gënt la Cheikh Tidiane njëkk di def ci yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam de kazalika naka noonu al anbiyaa u yonent yi alayhim salaam kasurat bëri na ruxyaa u nabiye gënt yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam maanaam di gis yonent bi ci ay gënt de dégg nga waaw yonent yi ñoom seeni mbër dégg nga si njëlbeen day nekk ci gënt dégg nga gënt dañuy njëkk di am de di am ay ubbeeku yàlla di leen xamal ci gënt de Cheikh Tidiane nag moom itam loolu la ko yàlla may ci njëkk ak ubbeekoom muy gis ay gënt yonent bi di ko xamal ay mbir de sahiran boobu mu ngi nekk xale dégg nga waaw boobu Cheikh Tidiane mu ngi nekk xale ci lay commencé nag di gënt di gis yonent bi di ko xamal ay mbir de woo moom Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu xamdu yi gëj naa ko ci sama dund man baay nafisatun aji sell la xaraa u aji set la wala nga ne aji weex la wala nga ne aji taaru la de bàyyi mu ne Cheikh Tidiane nag moom dégg nga ku set la dégg nga yàlla moo ko laabal wala nga ne ku weex la dégg nga ba tey weexaay boobu lu muy tekki mooy ku set la rek dégg nga dafa set wecc weex tal amul benn tilim amul benn taq ci mboolem ayib yi wala moo dégg nga yi nga xam ne ñooy gaar doomu aadama bi Cheikh Tidiane mucc na ci loolu de wala nga ne aji taaru la moom daal jëmmam ji dafa taaru xolam bi dafa taaru dafa laab dégg nga léppam rek dafa sell de kon nag ñu ngi yemani fii yal na yàlla dafa ñu tawfeex ak taysiir yàlla méngoo suñu mbir jotal ñu dégg nga suñu mboolem càkkuteef ci pays boobu di pays Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu mu jokkalo ñu pays yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam de gannaaw ba nga xamante ne màng nañ pays Cheikh Ibrahim ñu jotee ci yàlla def moo xamante ne du am fu mu yem de allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih lima uliqa wal qatim lima sabana nasiraq bilaq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdar azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin lépp luñ ci juum yàlla ñu ko yàlla jégal lépp lu ci baax yàlla yu ñeel ñu